kuy yàq doomu jàmbur résultat bi mooy doo jëriñoo sa njaboot waaw man dama ko gis parce que dama gis benn ndaw soo xamante ne nii dafa nekk ak jëkkëram mais jëkkër ji dafa am ay doomu jiit la yoo xam ne ndaw si juru leen léegi ndaw si di sëy ak jëkkër ji mais jëkkër ji comme doomu jiitleem yi surtout ku mag yi ku jigéen ki dafa nekk xaritu papa ji torop parce que da doon wax naan man sama doom bi sax moom laa gën a bëgg ndax moom laa am ci sama famille léegi yàlla def àdduna di dox ba keneen ki topp ci ku jigéen ki bokk ñu yaay quoi am entrée en sixième comme àll bi soo amee entrée en sixième dañu la yóbbu ci taax yi donc mu ñëw ñun indi ko kër papa ji jabaru papa ji bu xëyee bu xale bi di sango day bàyyi da koy yërndu quoi ba xëbal bopp bi ba bomb ba pare ba xëb mu dem couper compteur ndox bi xale bi du am ndox bu mu eggalee donc day foog ne robinet dafa couper parce que kaw ga la jógee ñëw ci taax yi mu dem fomp sol yéreem continuer jàngam yàlla may ko mu duwee ci jàng bi mu jékki-jékki jabaru papa ji yaayam Mali la nekkoon mais da daan def di ko yónnee ay gàllaaj xale bi bu tëddee guddi nee na dañ koy wis ay saafara mu dem ba xawoon na mun naa ni tàqali koo xelam parce que dëddale ne ko ak papa ji di dóor buddi di dóor bëccëg naan xale bi dafay yàq jàngam te xale bi ba ñu doon jàng mais li ñu ko doon def moo doon ëlbati xel mi ba xale bi mënatul jàng papa ji nag génnee ko ne ko yow mënatoo nekk sama kër comme nangu woo jàng da ngay yàq sama doom yi mu génnee ko xale bi ñibbi ci yaayam bi mu demee nekk ci yaayam yàlla may ko muy yëngatu ci wàllu aar di ci yëngatu ba am ay nasaraan yu ko gis jël xale bi récupérer ko yóbbu Europe léegi moom yu bon yooyu mu doon def doomu jëkkëram yooyu yàlla da koo fay ci ay doomam parce que amul ci benn doom boo xamante ne nii tey ndaw soosu am na ci lu neex ku jigéen ki da doon wax naan taawu jëkkër ji moom mooy seen caga famille ku góor ki mooy seen bandi famille mooy seen sàcc famille mais ku góor ki mi ngi Europe ku jigéen ki instant yi place bi mu toog ak teranga astuut bi ko yàlla mayu ko ay doomam yi ku jigéen ki topp ci taaw bi dafa teel a am doom dañ ko teel a trompé daal mu am doom ki ci taaw bi moom it am jëkkër joo xamante ne nii xëyul gontul gorul yettul di ko biiral rek muy yàlla ma yàlla baal ci kàddu gi muy teg ay doom mais ndaw soosu comme li nga wax dama koy dëggal man moom maa ko gis kooku loolu la tudd résultat bi mu am ci njabootam mooy li mu doon def doomu jàmbur yi di leen liggéey di leen tëddaleeg seen waajur bu góor loolu lépp dafa répercuté wu ci sa ay njabootam këpp wàcc ay doomam te booy dee da ngay sonn voilà gis dee bi da ngay sonn boobu aussi gis naa beneen cas boo xamante ne nii comme li sëñ Baara wax sànq ay yaxu xawma lan booy dee après da ngay sonn mère boobu yal na ko yàlla yërëm dafa jëloon ci nu wujjam bu doon togg ñeexu baasi xam nga baasi keccax yooyu noonu ci kër yu mag yi ci àll bi mu jël muus dugal ko tëmbal ko ci biir ci nu baase bi léegi mère bi wujj bi muy séddale reer tibb rek gis ay yax mu tudd yàlla parce que yàgg mu ne xëy na kon sama wujj yi dañ fi indi yàpp wala sama jëkkër bi muy ñëw dafa indaale yàpp ñu def ko ci yëguma ko ñu laaj jëkkër ji mu ne moom bi muy ñëw indiwul ndawal wujj yi ñu ne ñoom gisuñu ndawal fenn léegi jëkkër ji comme kilifa yu mag yi bu temps boobu noonu ñoom tam dañ doon am seen ay sëriñ ñu leen di ñaanal sëriñ bi def fa loo xamante ne nii ki def loolu dina weeru seen jëkkër toog ñaan ne lii ki ko def di bëgg a yàq sama njaboot ak sama kër bëgg a tas sama kër yal na ko yàlla weer yal na ko yàlla alak jamono di dox ba gis nga mère bi defoon loolu bi muy gaañu dafa feebar yax yi ñu naan cancer des os la am yax yi di damm yal na ma yàlla jéggal bi mu génnee àdduna sanguñu ko parce que mënuñ ko woon téye sax ba koy sang parce que boobu yaram bi yëpp yax yëpp fënax nañ lépp yàqu na noonu lañ ko dencee moo tax def lu bon amul solo ñi koy def nañ jéem a delloo si waat seen xel ci yàlla te xam ne yàlla moo bind te yemalewul te ko bindul mënoo ko rey li may wax aussi ci wujj yi ko reewul ba ñu takk ko mënoo mer ba ñu fase ko nañu rafetal te gëm yàlla nangu borom bi nangu dogalu borom bi jógee sama rek ji doxalal man damay wax ni rek dañuy commencer d'abord ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem di ko def yal nañu yàlla musal ci jigéen ju bon ndaxte boo xoolee li ñu fi wax yëpp ay jigéen la te nag ñun dañoo tàmm di dem ci yooyu ndax ñun jigéen nag laay wax dañoo tàmm di dem ci yooyu boo xoolee li ko waral ci lu bari comme li ma waxoon rek ci njëlbeen mooy bëgg nguur waaye bu tax ma ne yàlla nañu yàlla musal ci jigéen ju bon mooy président jigéen a ko jur ministre bi jigéen a ko jur kilifa diine bi jigéen a ko jur walliw bi xutbu bi jigéen a ko jur waaye wupp sàccee bi sàcc boobu jigéen a ko jur ki nga xamante ne mooy dem di dàq sàcc bi tam jigéen a ko jur ñay daw di ko topp ak seeni bant ak seeni yat jigéen a ko jur kon ku mer
merel sa yaay poñe ko waaye ku bég tamit feccal sa yaay waaye benn bi may wax mooy que ñi nga xamante ne dañuy wax naan xam nga dañoo am lu ñu doy sëkk ndax ñi ngi wax li ñuy wax nii peut-être mën naa ne dafa mel ni ci beneen planète parce que instant bi man sama bopp bi dafa xaw a jaxasoo tuuti loo xamul xamoo ko voilà loo xamul xamoo ko mais nag damay wax parce que dama def sama analyse ba ñu commencé ba tey yi ma fiy dégg peut-être daan naa dégg mais pas comme nii parce que lii dama ne dañ ma ubbi rideau tegal ma ko may dégg di gis mais dama bëgg a wax ni que dañoo am lu ñu doy Sénégal wala àdduna kenn ku nekk am nga lu doy ñi wax naan dañuy xeex diine ji ñooñu yoruñu dara ñooñu xamuñu dara dañoo toog di wax seen wax ñu ne dañuy xeex diine ji ñi nga xamante ne ñooy xeex diine ji ñoom ñooy ñi jàng diine ji ndax ki nga xamante ne nee na dafa jàng alxuraan dafa xam li yàlla wax moo xam-xam bu ñuul la wala bu weex la mu ne imam la wala mu ne sëriñ la wala mu ne ak lu mu mën a doon moom mu ne moom la dafay toog yor ay mbooloo moom mi nga xam ne bu takk say jotee mu dem takk bu kenn wàccee liggéey mu dem sang ko defar ko jébbal ko boromam bu fekkente dafa am kenn ko am doom mu dem ngénte ko moom la ñuy jox 10 000 francs neexalee ko mu yàqal ki nga xamante ne dafa am place am di dimbali ay waajuram moom la ñuy jox 10 000 francs ñi neexalee ko mu yàqal ki nga xamante ne dafa nekk ci buum di sëy kon bu nañuy bàyyi tey xoolaat bu baax a baax suñu bopp parce que tamit ñi nga xamante ni li ma waxoon rek ñooñu ne dañuy xeex diine ji ñooñu xeexuñu diine ji kenn mënu koo xeex waaye ñi nga xam ne ñoo jàng diine ji ñoom ñooy xeex diine ji parce que alxuraan rek lañ fiy wax xam-xam bu ñuul bi yàlla moo koy def xam-xam bu weex bi yàlla moo koy def waaye dalaa tracel nag bu fekkente ne jaar nga ci main droite bi lii moo la fay fekk xëy na dina yàgg de waaye dina neex bu fekkente ne nag jaar nga ci main gauche bi dina metti dina neex nii waaye du am mucc Merci am mbégte bu rëy en tant que waykat je pense que ni comme li Ndiaga Mbaye doon wax rek way moom bu diglewul yeddewul rek du way donc lii ni ma way phénomène la boo xamante ne nii la plupart des gens dañ may poser la question ay décembre yaa ko dund wala genre par contre du loo xamante ni ay décembre personnellement moo ko dund mais dama dëkk ak ko dund koo xamante ni dañu bokk benn koñ à bâge ndeysaan suñ borom may ko ubbil ko ay xéewal mu mën a jàng te la am liggéey di liggéeyam wax dëgg yàlla defal ko sutura mu tabaxal yaayam kër teral yaayam ñu dem ba benn moment benn couple espagnol gis ko ndeysaan daal di koy adopté donc koñ bi mu dëkkoon ci koñ bi ñëpp a ko ñeewoon mais li yàlla di def rek xam nga jamono bi ak fi mu toll nii xale bi ñu xëy rek mu dof xëy rek tàkkali ko sagom donc à chaque fois mu ko doon romb si mbedd bi j'avais pas compris exactement kii li ko dal lan la après ndeysaan yaayam moo ñëw ba sama biir kër ndeysaan ñu waxtaan mu wax ma yaayam xolam naqari xolam jeex yaay yi boo ko gisee nga koy xool rek su waxee nga xam ne kii am na naqaru xol muñ dañoo ndeysaan sama kër toog ñu waxtaan mu may expliquer parce que tout le temps dama ko daan romb si mbedd mi dama ko gisee mu solu maquillé wu toog ci mbedd mi du wax olof français lay wax français anglais donc tellement xam ne kii nii dafa jàng dafa jàng ba doyal après nag léegi nag ci loolu noonu bi ma yaayam expliqué ni mu demee fekk juste man maa ngi préparé sama album donc ni ma toog ak Ibou ñu waxtaan si mu nekk phénomène boo xamante ni dugg na si kër yi yëpp laal na famille yëpp mu ngi ci kër yi mu ngi ci sëy yi mu ngi ci bureau yi mën naa ne daal fépp fu nga xalaat ne rek nit yi ñu ngi fay tase rek affaire maraboutage dugg na si te mu nekk phénomène boo xamante ni dafa commencé yàq àdduna bi parce que li muy yàq gën lu muy defar nit mën na ñaanlu mais je pense que nit boo demee dem ci sëriñ pour dem ñaanlu war nga mën a ñaanlu la avancer lu mais pas lu yàq doomu jàmbur et que lu bari la bari dafa bari tellement que à la limite sax doo xam lan lay niru donc loolu moo taxoon ma bind texte bi way ko
et que liñ ci doon séntu mooy que nit ci déglu morceau bi nit yi gis seen bopp si morceau bi et que te loolu moo am morceau bi mu génnee rek dafa dugg si xolu nit yi loolu moo waral wax dëgg fa yàlla way bi moo waral bul ko sànk